أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am ak contentement baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV di chaîne boo xamante ni ñu koy faral di wax rek mayuñ jën dañuy jàngal nan lañuy neppee jën ko yéen ñi nga xam te yéen a ngi abonné ci chaîne gi wala ngeen abonné ci TikTok bi di leen wéy di abonné tey wéy di partage vidéo yi ndax xam-xam la yoo xamante ni xam-xam yu nëbbu la woon xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba Saloum wala fii bu mel ni Casamance sol sa dàllu weñ ba sa dàllu weñ jeex doo ko amee noonu waaye yow nag bu fekkee da ngaa abonné ci li nga xamante ni mooy ci xam ne Asrar bi rek ñu di la jàngal xeetu xam-xam yoo xam ne dafa nëbbu woon xeetu xam-xam yoo xam te da nga doon fay sa xaalis wala nga bayal nit toolam wala nga yëkkati nag jox ko mu doog laa jàngal xam-xam yéen na ngeen ñëw amee ko ci gratuite kon dee leen wéy di partage vidéo yi tey abonné ci vidéo yi tey like vidéo yi tey nag dañoo ñëw ak yéen ci kaaraange boo xam ne kaaraange gu garaaw la kaaraange gu yéeme la boo xamante ni day dox ci wàllum lépp lii nag soo ko gisee nag xam ngeen ni càngaayu néew bu des la ndax ku ne xam ngeen ni kaaraange ñu si bëri dañu koy liggéey ci bantu jaagu néew di ko liggéey tamit ci desitu càngaayu néew tey xam-xam boobu lañ ñëw ngi jàngale leen ko ñi nga xamante dañ ko bëgg tamit incha allah am na ay nombre yuñ ci liggéey ñi nga xam dañ ko bëgg waaw lii nag secret boo xam ne secret bu yéeme la ci wàllum kaaraange ak ci ñi nga xamante ni dañoo bañ ñu nit ki nga xamante dafa am doole tooñ leen ba pare bëgg leen yóbbu police wala nit ñi nga xam dañoo ragal ñu tëj leen police wala nit ñi nga xam dañoo ragal ñu liggéey leen bokk na ci nomb gi njëriñ gi képp koo xam ne da nga ko takk doo dee ci accident képp koo xam ne da nga ko takk doo dee ci géej képp koo xam ne da nga ko takk jiit di la mat képp koo xam ne da nga ko takk képp koo xam ne da nga ko takk baako du la dugg képp koo xam ne da nga ko takk ku la buural faatu képp koo xam ne da nga ko takk tamit ku la liggéey day dee da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax te sa noonu incha allah yi ñaar doo leen dëkk mu doon secret boo xam ne secret bu yéeme la ci wàllum kaaraange ndax jamono ji dafa doon jamono doo xamante ni kaaraange dafa baax ko yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg kaaraange jël leen liggéey bi nga xam te ni ngeen dem uti ji ko lii càngaay desitu càngaay yu néew gars yi dañ koy jaay wala boo leen demee ci ñiy sang néew seen ko ñu may leen ko waaw kon nag téere yi nag moom lay àndal muy 5 téere yi muy àndal kon benn bi da ngay bind yaasin aaya bu nekk nga dugal ci falaxi muy bii beneen bi da ngay bind yaasin aaya bu ci nekk nga dugal ci naasi beneen bi nga bind yaasin aaya bu ci nekk nga dugal ci waradallahu lazina kafaru bi xaysihim bii nag tamit nga bind yaasin aaya bu nekk nga dugal ci wa amanahum min xawfi bii nag aaya bu nekk nga dugal ci zuyina lazina kafaru soo paree moom ngay lem ba mu jekk na def ko 5 téere teg ko ci kaw mosa perka bi ëw ko boo ko ëwee ba pare nga dem ñu defal la ko nomba 5 gaw nga takk ko képp koo xam ne takk nga lii képp ku la liggéey faatu képp ku la tëj wala bëgg laa jaay dolo képp koo xam te ne daf laa dóor day dee ci saa si na ngeen ko bàyyi te boo leen feebaree tamit na ngeen tekki nomba bi waaw képp koo xam ne da nga feebar ñu la yóbbu hôpital te nga takk nomba bi ku la faj day faatu ku la faj day dee ci saa si kon yéen ñi nga xam ñu wax leen ko nag ndax jàngale dafay leer bokk na ci nomba bi ku ko takk doo dee ci wàllu accident te paaka du la rey te feer du la rey ku ko takk tamit incha allahu caay bi du la féetee gi nag ku ko takk jiit du la mat te doo dee ci ndox te tamit ku la liggéey faatu ku la dóor tamit du ko nettali te boo feebaree tamit bul takk nomb gi ndax ku la faj day faatu kon tey lii leen di indiloon ci li nga xam ne mooy xam-xam boo xam ne xam-xam bu yéeme ñu ngi ciy defar ay nomb yu bëri nag di ko liggéey ñi nga xam ne bëgg nañ ko incha allah buñ contacter incha allah dinañ leen wax na ngeen def ba liggéey ko ba jot ci